weltinama hen noon wonɓe fulɓe e ƴewɓe fulɓe kala ɗo gorko pullo woni kala ɗo debbo pullo woni weltinama lo ɗum noon ko meeɗi tan ƴettete ko metti haali ala hen ɗen fof yowa e dow haalede ndi albarka albarka Kaolack Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe Dental Dina TV en garti kadi e koɗo galle hande ko musidɗo meɗen kono ko jolfe o haalata nde wonno mi mbi on galle o kala garɗo e mbaadi muɗum haala koye ɗemgal ngal nanata ngal foftine en to en tampata goɗɗum. O wiyete ko Abdoullahi mo yette Cissé jogui yewtere nde waɗata e ko nden kerɗen nde ko nafoore woni hen. Sidi Abdoullahi mi ngi lay nuyu di la ziyara yaa ngi si Dental Dina TV Dental Dina TV moo lox bismillah si kër gi nga xam ne si nga bokk. Yàlla moo ñu boole bu yàgg ñu dëkk fii dëkkin bu rafet kon yàlla andi la tey fii si kër gi ñu ngi lay laaj sa tur sa sant ak fi nga bàyyeekoo ban dëkk nga nekkoon ak ba nga ñëw Kaolack ak sa jaar-jaar ba nga dugg si nguur gi ba yàlla may la fa lu la may ba nga altreté ba heure bi nga nekk nii ndax lépp jaar-jaar la aduna jaar-jaar la yàlla moo bindi nit ñi kenn ku nekk maa fu mu ko jaarale kon nag jaar-jaar bu baax la ndax nga nekk si armée ba génn armée loolu sant yàlla la nekk fa ak jàmm ba génne fa sa jàmm def fa loo xam ne luñ lay kiyee luñ lay xeebee nga def lu lay gërëmee loolu sant yàlla bu rëy la kon nag ñu nga nuyu mbokk jullit ñi ñu lay seetaan tey nag Abdoullahi Cissé mooy suñu gënu kër gi ku ñu yoral caméra bi mooy suñu mbokk Abdoul Aziz Xumma moo yore caméra bi pour ngeen mën a gis lu ñuy defar waaw kon sëñ Abdoullahi bismillah nga nuyu mbokk yi nga wax sa tur sant nga wax ñu foo dëkk ak ni nga ñëwee Kaolack ak fi nga jaar si nguur gi ba yàlla may altret bismillah. aleykum salaam wa rahmatullah Yaya Ali maa ngi lay nuyu ak groupe bi ak mbokk Kaolack yëpp man maa ngi tudd Abdoulaye Cissé si kaw tuuti si kaw tuuti pour wax bi man maa ngi tudd Abdoulaye Cissé man ak kii Yaya Ali yàgg nañ dëkk ñoo dëkk si même koñ mun naa benn yoon moo ñu séparé te dama génn rek sama xel dem si moom ma doxantu man xaaral ma ñëw nuyu ko mu ñëw proposé ma lii man ko amul problème loo ma laaj rek lu ma xam lay wax lu ma xamul duma ko wax man Abdoulaye depuis may ñëw fii Kaolack sama yaay moo nekkoon fii ma nekkoon benn Ziguinchor Périssac laa juddoo nag mais teel naa fa jóge na depuis temps booy sama papa daf ma yóbboon si benn magam boo xamee seen ñaari yaay ñoo bokk dëkk bi mu ngi tudd Bujee Samit ma yóbbu ma fa pour ma jàng daara ma nekk fa du jàng daara du jàng waale école paa bi nag depuis mu gaañu benn doom magam moom si moom laa nekkoon ñu koy Buute Dramé ma nekk foofu kër bu ñu nekk nag grande famille bi la
la famille Dramé Kunda bu ci Sambi grande famille bi la ma nekk foofu ak moom mais loolu dana xaw a reetaan loo tuuti ni ma quitté foofu bu jee 100 000 ñëw dana xaw a reetaan loo tuuti parce que am na benn année boo xamee sama papa seet si na ma ak benn xaritam seet si nañ ma fa après sama yaay tam seet si na ma fa ak benn rakam bu tudd Sadio Mané yal na ko yàlla yërëm ñoom yëpp yal na leen yàlla yërëm allahumma amin ñoom tam seet si nañ ma fa boo ma nekk ak grand bi kooku sama grand la parce que après xam nga foofu hivernage su jotee comme grande famille bi dañuy jël kenn ki si benn foyer ñu boole leen ñoom ñooy ànd dem béy ñooy béy seen gerte ñooy béy seen lépp suñu récolté après ñoom ñoo seddale man année bu ma quitté foofu buute moom ak yal na ko yàlla yërëm ñi koy waa bi ni mu tudd ti sax njaay la sant njaay baax na bismillah léegi ñun ñoo bokk du béy léegi nag buute comme dafa yore ak sama beneen morom léegi moom su xëyee tey sama morom boobu mu ànd ak moom parce que dafa yore saret buy béy faro faami yi su ànd ak tey man ñu dem si faro du béy sama beneen morom bi moom mooy dem si tool bi su waree béy mu béy suy dàkk picc muy dàkk picc ñuy def loolu man na am na un jour sama tour depuis mu jot ñi dem ma dem si tool bi soriwul de ma dem si tool bi ñibbi siwaat ma jël sama bagage yëpp dugal ko si mbuus bi rek ma génne depuis may dugg naa kër néeg grand bi am na lu ma jëloon foofu de xawma paquet camélia jëloon naa paquet camélia parce que grand bi camélia la doon tux ma jël dugal ko sama mbuus ma dem def may génne am na benn femme boo xam ne tase naa moom mais xamatuma san la mu ne ma comme seer lay may woowe comme seer fooy jëm man ko noonu day maa yónni fii am na benn village bu ne si kanam Frankunda man ko day maa yónni Frankunda maa ngi dem noonu laa aw Frankunda aw noonu ba Bambali jógee Bambali jël oto ñëw ba Sédhiou à partir de Sédhiou laa jël oto pour ñëw Kaolack mais depuis may ñëw Kaolack sama yaay mu ngi logé woon boor Soneyab boor géej usine gerte bo Soneyab mais xaw moon tuur Soneyab bi nag usine gerte bu nekk Kaolack laa xam léegi ma dem ba egg foofu yàlla xaw ma fa de xaw ma yoon bi ma tasak sama benn mbokk yaay kooku Linjaan la dëkkoon menuisier la mais dafa gaañu kooku moo ñëw duma laaj ma koy lak soose mu ne ma sama yaay laa seet Salimaane te mu nekk usine gerte mu ne ma kooku sama mbokk la mais guddi boobu jotuma fanaan foofu de kooku daf ma yóbbu këram Linjaan parce que man xamatuma kooku usine am kii am autant que atelier am mu ngoon si wet gendarmerie fii soo jógee ville ngay dem ex garage Dakar atelier am côté boobu la nekk mais mënutuma situé atelier bi kooku moom ma mujjee yóbbu ma xamatuma sax ban position la ma fekk de yóbbu ma ba Linjaan ma fanaan foofu le lendemain depuis mi xëy mu indaale ma kooku moom ma mujjee yóbbu ba kër ga ba si meer bi après foofu laa nekk sama kër yaay mais jàng ba jot sama âge jot dem armée ma dem armée mais sama dem armée bi nag mën la fu ma yaroon dama daw pour ñëw Kaolack dama daw jël sama bagage yëpp dugal ko si mbuus tubaab daw ñëw Kaolack macha allah mais finalement jotoon naa gis sama yaay dugal ma école mais jàng
du jàng ba sama âge jot dem armée papa mu ne ma kii foo mu dem armée mu ñu wax ma paa bi na xam ne su ma ko waxee man duma ko faale parce que sama maam la daf ma ko njëkk a wax man ko puusal fale mu ne ma kii su ma ko toppee du dem mu oo sama yaay mu ne sa doom bi foo mu dem armée mu ne ko armée mu ne waaw armée bi ban armée nga armée Sénégal waaw dem naa recruter naa dem naa armée sant yàlla alhamdulilah si ban xel nga nekkoon si biir armée bi depuis ma demoon formation Bango fii laa jógee dem formation Bango fii Kaolack fii laa jógee dem formation Bango depuis ma pare formation Bango Kaolack laa njëkk servir camp Kaolack laa njëkk a nekk ma dem camp Bignona dem Kolda dellu siwaat Kaolack depuis ma jógee Kaolack ma dem Ziguinchor foo xam ne foofu laa juddu foofu laa liggéey ba suma retraite jot depuis ma retraité ma ñibbi si Kaolack waaw. yow nga jàng alxuraan wala jàng alxuraan. jàng alxuraan tuuti. waaw jàng naa alxuraan ma ne la dëkk bu ma dawoon ñëw. sama mag papa boobu sëriñ la woon. afa ñoom Colin Dramé la tudd. sëriñ la. waaw. man sama âge. dëkk boobu koo xamee wax nga ko koo xamee ñoo tolloo âge soo ko waxee rek war na ko xam. mais peut-être ñu nekk ci suuf. ñoo ko dul xam. waaw parce que sama kanam da gaañoo. dëkk bu mag la wala ndaw la. waa dëkk boobu musul tuuti dëkk bu mag la. parce que am na juma am na jàkka après depuis ma fa quitté la jàkka bi dañ ko def juma. bon am na jàkka am na école. am na daara alxuraan. waaw man kër bu ma nekk foofu laa jàng daara bi. paa bi sëriñ la mais moomu daf ma jël jox ma imaam dëkk bi. xam nga foofu këram sax dañuy jàng daara. moom nangu maa bay ki si wetam. daf maa jël jox ma imaam dëkk bi. ñoom dafee lañ sant. kër googu nag ñoo takkaloo ñoo ma jàngal alxuraan. léegi bi nga nekkee armée. waaw ban at nga dugg armée. waaw man 89 laa dugg armée année boobu la Sénégal jotee ak Mauritanie. waaw année boobu laa dem armée. waaw. si ban groupe nga bokkoon si groupe bi. waaw man fantassin la fantassin. waaw ñoo xamee seen dénkin armée bi rek jàng xeex la ñuy jàng moom ñu jàng. ak du garder. foo xamee ragal nañ nit dugg fii yàq fii dara ñun taxaw foofu ba fajar rek. waaw garder jàng xeex mais macha allah. waaw du la tere julli. non du la tere liggéey dana la fekk nga kii bi julli dana la fekk ngay liggéey. mais soo nekkul si liggéey bi mun nga julli kenn du la tere julli. macha allah waaw même ku la chef sax su nekkul jullit. heure liggéey sa heure julli su fekkee nekkoo liggéey. du la musa wax bul julli. du ko musa xalaat sax. macha allah waaw. macha allah nekkoo du liggéey. heure julli jot. nga jóg julli. sa chef bu la chef sax su nekkul jullit. du la musa wax bul julli du ko xalaat sax. macha allah waaw vraiment man nekk naa si armée bi ba génne problème yooyu musuma ko gis fan. mais nga war a liggéey. nga wax da ngay teg liggéey bi dem julli yow sa xel sa moo dul may noonu. parce que mun ngaa julli après liggéey bi. waaw loolu mun ngaa julli après liggéey bi. ñaata at nga si nekk si liggéey bi. def naa ñaar fukki at ak ñett. macha allah waaw 23 ans def naa ñaar fukki at ak ñett. ci benn dëkk wala da nga doon non ma ne fii laa njëkkoon ne Kaolack. waaw jóge Kaolack dem Bignona. jóge Bignona dem Kolda. jóge Kolda dellu siwaat Kaolack. macha allah après Kaolack ma jógaat fi dem Ziguinchor. macha allah foofu la vraiment sama liggéey quartier foofu la kii woon. foofu la yemoon quoi. léegi nag la ngay joxe ndénkaane si xale yi nga xam ne. balaa may joxe ndénkaane si xale yi man joxe ndénkaane ñiy garder xale yi. ba pare parce que xale yi yëpp lu ñuy def. dañu leen koy jàngal. balaa may wax xale yi def leen lii. ma wax waajur xale yi nañ bay xel si xale yi. te buñ tayel wax.
buñ sonn wax xale su génnee sax su la leere sax xale bi dafa génne dem julli jàkka ja su ñëwee nga ne ko foo demoon mu dem école nga xam ne kii depuis mu jóge école la demoon mu ñëw nga ne ko école nga demoon lan nga jàng ban heure nga wàcc mais yàgg nga de lan la waajur du sonn soo sonnee rek du baax doo sonn si wax doo sonn contrôler doo sonn si wax man de sama doom yi tant que yàlla mu ngi may bakkan man ak sama mbokk jullit yi tant que yàlla mu ngi may bakkan yépp lu ma leen wax defoo ko xanaa ngeen jël takk ma diri ma génn ma si biti mais tant que yàlla mu ngi may wax ak yéen gisuma loo xamee war ngeen ko def fii te neexuma macha allah loolu duma leen ko musa may kooku moom ne vous t'en faites même pas xanaa ngeen jël duma takk ma sandi ma si mbadi waaw loolu laa mën a wax dégg looy dénk xale yi nag gannaaw bi nga waxee waxtaan waajuri xale yi de toute façon lu muy dénk xale yi lépp lu seen waajur du leen wax lu lépp lu seen waajur du leen jàngal rek nañ ko appliquer à la lettre ci lu baax yaakaar nga nit waajur dana jàngale doom lu bon ay fecc jàngale fecc non bon am ñu jàngale doom seen ay fecc waaw jàngal leen ay yeneen waaw ñu ngi leen di jàngal fecc du leen yóbbu ay feneen fekk du leen waaw seen diine bi nga xam ne moom la yàlla yëpp loo xamee dana leen jéem a wàññi seen liggéey seen jaf diine bi nañ si bay xel pour waajur dafa war a jàngal doomam diineem mu xam su école ubbee waaw jàngi diineem daara yaa ngi fii yóbbu leen si daara yi man sama doom yi su école bi tëjee ma fay jox leen daara waxoon naa leen ko mën a leen yéen sama kër gi mu ngi mel ni yéen su ma leen dugaloon école du leen fay daara ak lu mu bon même su doon benn néeg képp ku fa dugg dana ma wax vraiment li nga def baax na mais maa ngi sant yàlla te regretté wu ma ko su ma dëkkee si zingi maa ngi sant yàlla waaw parce que vraiment bugg naa ngeen nekk exemplaire bugg naa ngeen nekk jullit ngeen xam mag yi sama doom yi suñuy génnee suñuy dem comme ñi mag yi commencé nañ dem cité su ngeen demee dee leen julli koo leen romb nuyu ko mu fay leen ba bay leen fay nuyu leen mag boo leen romb ngeen nuyu ko te dee leen julli te ngeen vraiment respecté koo xamee mag na ngeen respecté ko ku leen gaañ wax ko massa bu leen kii bi ñàkk respecté mag même seen morom sax bu leen ko ñàkk respecté de toute façon suñu dem ma ne dee leen julli depuis liir ba tey ngeen dégg majeur su ma leen waxul sax bu leen julli sax amul sama baakaar parce que ay majeur ngeen ay kilifa ngeen léegi macha allah depuis ngeen ne xale dee leen julli ngeen dem ba am 20 ans vraiment su ma neexee ma ne leen man vraiment su ngeen jullee yéen a xam su ngeen julli yéen a xam waaw mais loolu du ma si sonn dee leen julli respecter les vieux waaw ku ngeen romb nuyu ko man nag sama dem armée franchement rëccu ma ko macha allah vraiment képp ku mën a dem na nga dem servir sa dëkk man nag ay jigéen laa jiital loolu moo tax mais ñooñ suñ doon góor ñooñu yëpp dugal naa leen ci armée même am na ko jigéen boo xamee demoon na mais par sélection lañ koy éliminer 2 fois ba mu après mu âgé wu man ko gaaw mu continuer am mbagam mu ngi jàng loolu ma am solo doom man sama doom yi moom papa maa ngi dem su ñëwee mën a dem soo demee del julli di del julli koo romb nga nuyu ko su la fayul sax bul si jéem a xool parce que nit mun nga ko nuyu sax nga ko yow laa nuyu mu ne ma loo may nuyoo mais yow nga ne ko xool ko rek nga ne ko salaamaaleykum nga dem
mu fay la noonu la mu fayu la nga noonu la mais bul jéem a insister mu fay la parce que loolu am na ñoo xam ne soo leen ko wax loo may nuyoo lool lan la yow soo gisee seen bopp soo gisee sa bopp mu ngeen jote tonton asalaamaaleykum yaay booy asalaamaaleykum nga dem fay na la fayu la rek demal yow nuyu nga ko deful la war waaw de toute façon bul xam est-ce que dégg na ko bul xam est-ce que déggu ko parce que mun na doon ku tëx mu nga ko salaamaaleykum du ko dégg nga yaakaar dalaa bañ fee fekk na lu nga wax dégg ko dëgg la waaw loolu yëpp am na si loolu yëpp da nga koy suuraale du ku ma nuyu ne mun na ko dégg comme mun na ko bañ dégg mais nuyoo nga dem respecté di julli waaw sant yàlla ndax waxtaan bi noonu la xam nga àdduna yàlla moo ko moom waaw moom lépp lu nekk si àdduna bi àdduna bi nag fii leen dëkk fii moo si dëkkuwaay ñu ñëpp waaw ngir baaxal moo ñu fi andi waaye mbon bi nag fii leen ko fekk waaw mooy nit ñi ñoo fi andi mbon waaye mbon nag ko fi woon àdduna bi yëpp mbaax moo fi nekkoon waaye ñun nag ñooy def fi mbon comme noo gisee soo jëlee néeg bi tabax ba mu pare moo dafa ko fa dara waaye nag yaa koy bale def fa dara la fa def rek néeg bi nangu na ko bu defee foofu lu baax néeg bi di loo ne bul dugal dara boo génnee lu bon def lu baax noonu la kon itam xol bi noonu la mel sa xol tam mooy seen néeg sa xol mooy seen néeg danga ko war a bale noo koy balee mooy gëm yàlla soo gëm yàlla rek mun xol bi set na ndax yàlla dafa set kon yàlla moo fay nekk ndax yàlla moo gën a set lépp lu set moo tax ñu ne nga gëm yàlla gëm yàlla bi nag jëfee moo ci topp boo gëmee jëfewuloo amul solo kon nag nga wax xale yi julli baax na moo tax ñu defar jàkka yi ngir xale yi ñu mën a miin jàkka ñu fay dem comme seen morom yi jàkka du xale du mag jàkka pour julli ñoo ko moom julli bu nekk rek am na fa wàll muy xale muy mag ndax mag yi dañuy dem bàyyi fi xale yi comme bu fekkee xale yi jànguñu diine bi mag yi demee kon jàkk yi dañuy res moo tax ñu jàngal xale yi alquran jàngal leen nu ñuy sango janaaba ñu jàngal leen nu ñuy jàppee ñu jàngal leen seen julli jàngal leen yàq seen julli jàngal leen nodd li xam yu mel noonu yëpp ñu jàng ko lépp lu xeetu si bi julli rek ñu xam ko encore ñu wan leen loo xam ne lii ngeen di def ñu xam ne lii ngeen doo ko def ñaari ñu xam ko defal lii bul def lii ndox loolu mooy lislaam defal bàyyil kon xale bi tamit danga koy jàngal su defee lu bon balaa nga koy wax lu bon la danga koy yedd bul gaaw di dóor danga koy woo rek si xel nga wax ko li nga def lii baaxul mu xam ne li baaxul mu ngi koo bàyyi waaye boo ko dóoree rek kon moom dóor lay miin waaw kon boo koy woowee ndànk rek nga toog ak moom wax ko lii dee baaxul bul defee nii bul waxee nii bul doxee nii bul sol lii bul def rek mu xam non dogguma la sax man sama doom yi am na sama benn doom boo xam ne mus na dem voyage si turandom mu jëndil ko ay pantalon yuy jar xaw ma benn bu ne 7000 pantalon yu déchiré nii yàlla un jour muy génn mu sol benn man ko demal simi mu simi ma yónni pétrole ma yóbbu ko fale taal ko man ko kii yàq na xaalisam xale yi suñu génne mën a leen adduna fii bu leen jaay xamadi am na ñu gën a xamadi seen baay am na ñu gën a xamadi seen yaay ñu ëpp seen baay xaalis moo ëpp ñu ëpp xaalis seen ndey ñu ëpp bu yépp lu nga di bëgg a def loo xamee lu bon xamal na am na ku leen si jiitu muy reewande ñàkk mën a wax ak mag ñàkk bañ a julli ñàkk mañ a xormal mag yépp lu ngeen gis am na ñoo xam ne ñoo sut seen baay seen ndey si loolu kon nag bu leen ko def
bu leen ñàkkal mag xorma bu leen ñàkk mag kersa respecté seen moroom yi respecté kilifa yi xamadi moom bu leen ko jaay fenn ñu ëpp seen baay ñu gën a xamadi seen baay ñoo fi nekk ñi gën a yar seen baay ñoo fi nekk ñi gën a xamadi seen ndey ñoo fi nekk ñi gën a baax seen ndey ñoo fi nekk kon amul leen ñu dàkk jàng seen ndey ak seen baay jàng de muy diine muy français muy àdduna lu nekk ñoo fi nekk kon bu leen ko su ngeen demee bay jàng loolu sax bu leen ko woneewu du waxay man lii laa jàng lii laa mun ñu sut seen ndey ñoo xamee yàlla moo leen si ñoom ngeen jaar ba yàlla dénk leen loolu ñuy sut seen tool mun a lekk lu neex ñoo fa ëpp kon bu leen si jaay dara lu ma leen di sant respecter les vieux dee leen julli te fu ngeen nekk nag bu leen woneewu de man peut-être lii laay jàng ba su toogee si biir nit ñi ngay jóg ñëpp xam nañ diw moo jóg dem baa nga dugg si xam ñëpp xam diw moo dugg si ma ne loolu bu leen ko def su ngeen dugal si ndànk toog nuyu su ngeen di jóg sax su leen neexee sax def leen tout ba nit ñi xam yéen jóg ngeen ba dem bu leen toujours marquer seen présence arrivé bas départ bu leen ko toujours du ko faire remarquer si nit ñi ñoo bay diw egsi na diw mu ngi nii di dem non loolu yëpp bu leen ko remarquer bu leen ko il faut pas faire remarquer les gens sur ces deux choses là man actuellement nii armée alhamdulillah première classe laa jeexale mais képp koo xamee sama doom yi de peut-être xamuñu ñëpp mais képp ku musa dox ba tase koo xamee xam na ma muy sama classe moo xamee maa ko jiitu ou bien moo ma jiitu mu ne diw mooy sama papa mu ne ko diw mu ne waaw su doon fekkee sax ñiy uti foofu lekk moom mu yore benn bool rek te xam na su ko joxee du ko am lu muy lekk dana la ko jox musuma def nit lu bon déedéet musuma def nit lu bon c'est parce que dama yoo xam ne du ma utal benn ça ne va même pas me servir kon a jarul ma koy def fay ma ko dundal ma ko ñoo bokk dëkk bi te bokk yàlla bi te bokk diine bi même suñu bokkul diine bi ñoo bokk patrie bi kon na vraiment war nañ def lu baax loolu la yaaya alhamdulilah si li nga wax rek mooy loolu xale ak mag ñoo bokk si yar ak teggin mag war na ko yore xale war na ko yore mbaax xale mag ñoo si tolloo mag war naa baax xale war naa baax kon loolu lépp si lislaam la bokk lislaam moo bëgg loolu ndax nit ki boo amee alal yaruwuloo du la jëriñ boo amee xam-xam yaruwuloo du la jëriñ yaru moo ëpp lépp si yaru ngay amee lépp moo tax suuf si dafa yaru suuf si dafa yaru su ko neexoon tey boo dëggee rek mu daane la nga si mun ndax moo la mun balaa nga xam ne moo la mun nga am sa oto di daw si suuf si nga ngiroo boo ngiroo boo dem suñu la dimbalu doo génn giso kon ku jàpp oto nag sax nit ndox baa ngi ne géej la moo la mun waaye dafa yaru ndox de moom xool ko nii rek doy na si waaye dafa yaru siyo ndox bi sax pour siyo ndox toujours su may wax rootuleel man ndox bi bala bu mu fees de na dem ba si digg bi bu leen ma feetal siyo ndox nan diggi waaw géej moom mun naa dox toog du seen de ndox su ma duggee si ndox muy géej muy dex yaakaar naa duma bëgg mu romb sama óom macha allah parce que ndox moom mun ma si dara man ndox moom géej moom luy génn foofu jën lekk ko baax na macha allah jërëjëf kontaan naa xam nga xel tamit xel loolu lay jëriñ waaw noo géej gi mel xam nga ne fii munoo faa dem sa xel moo ne bul dem
ndax boo demee rek aha da fay am jéeye aha moo tax nag yàlla andi xel aha xel moo gën a foor waaw xel moo leen ne lii aha bu ko def aha xel mooy wax defal lii waaw boo nangoo xel bi rek waaw bu lay gidi rek aha doo gaaw a juum aha waaye boo toppee nag sa bànneex rek aha aha du baax si yow aha moo tax lislaam lépp aha xel lay jàngale waaw lislaam waaw si xel lay jàngale waaw ndax ku toll na yàlla aha bind la aha digal la waaw nga ne man munuma defuma amoo xel waaw amoo xel déedéet ki la bind defal la lépp si jëmm ji ba kaw ba suuf waaw digal la waaw te xam nga moo la mun waaw te boo dee si mu ngay dellu aha defal ngay defuma waaw xam nga amoo xel aha boo amee xel kay waaw bu leen di jullil aha waxtu nangam aha suba ñaar waaw tisbaar ñeent waaw takkusaan ñeent aha timis ñett aha gee ñeent waaw bariwul ok waa nga ne man de sama liggéey bi moo ëppal loolu waaw man demal defal loo neex déedéet déedéet defal loo neex rek déedéet bés bu ma la jàppee nga xam ne maa la mun mu ne la koor jot na aha wooral waral nga ne mun maa woor waaw mu ne yaa xam bul woor waaw am nga asaka waaw mën ngaa génne asaka waaw nga ne génnewu ma waaw. mu ne bul génne yaa xam yaa xam am nga loo demee màkk atta nga dem màkk waaw am nga sa alal waaw demoo màkk waaw mu ne bul dem yaa xam yaa xam waaye boo ñëwee si man nag waaw dinaa la atte waaw fii moom waaw liggéey rek la waaw léegi àdduna liggéey rek aha bu baaxee aha yaa ko moom aha bu bonee aha yaa ko moom waaw àlaaxir nag aha léppam fay rek la waaw àlaaxira aha léppam fay la aha waaye fii nag waaw léppam liggéey la waaw àdduna aha léppam liggéey la aha àlaaxira waaw léppam fay la alhamdulillah kii la yem sant kon ñu yàlla tamit ko ñu ngi lay gërëm aha di la sant waaw ci teewaay bi nga teewoon woy we waxtaan bi waxtaan bi gërëm nañ ko sant nañ ko waaw aha kii mooy Abdullahi aha mu ngi sant Cissé ñoo dëkk fii si Kaolack aha dafa ñëwoon fii ñu ne ko waxtaan tuuti waaw lu jëm si mbiru xale yi aha nu mu leen di yeddee aha ñu mën a xam lu leen di jëriñ waaw waaw xale buy génn kër aha bul xool sa waajur aha xoolal sa waajur yow aha yow da nga war a am ay doom aha kon balaa nga am ay doom dafa lu baax waaw lu ñuy roy la aha su sa fekkee sa baay ku baax la aha yow nga ne ko bon aha yaay bon yaay bon waaye sa baay bonul bu sa baay baaxee nga baax waaw loolu sa kii la sa chance la zaway c'est sens kon bul nangu ne aha sama baay nelaw na aha naa génn def lu ma neex aha naka sa bopp woy we sama baay ne ko fi aha naa génn aha def lu ma neex aha naka sa bopp naka sa bopp booy génn kër gi na mel nu yàlla mu ngi lay gis waaw kon yàlla ngay sooraale waaw mu ngi lay xool aha bul génn aha si melokaan boo xam ne yàlla gërëma ko woy we waaye booy dem si béréb yu baax yi aha nga muuru waaw defaru bu baax boo ñëwaatee waaw nga mel ne comme defoo lu baax loolu ndax sa bopp la lislaam sëriñ yi dañu rek pour dimbale la sa diine lu mu baaxee aha léegi nag ba sëriñ yi nga muuru defaru ba baax boo fa génne rek nekkaa sa melokaan yi nga meloon loolu baaxul aha yàlla ngay ragal aha sëriñ bi dafa ñu rek dimbalal na jaamoo yàlla kese aha boo gàggetee waaw galaa ko aha mu wax la aha loo xamul ne rek waaw sëriñ bi waaw moo ko jàng waaw nga laaj ko mu wax la ko jeex na waaw wax nga dëgg waaye jëfe ji nag yaa ko jëfe aha bu teewee aha jëfal lu baax waaw bu teewul aha jëfal lu baax woy boo gis lu bon aha bu teewee teewul waaw won na la lii baaxul bu teewee bul def d'accord bu teewul bul def d'accord won na la lii moo baax aha bu teewee aha jëfee ko bu teew jëfee ko woy kese loolu waaye boo bu tee bu sëy bi teewee aha nga def lu baax waaw bu demee aha def lu bon ragaloo yàlla aha ragal yàlla waaw bu sëriñ bi ñëwee waaw nga def lu baax waaw bu demee waaw bàyyi su baax bu sëriñ bi ñëwee aha fekkale si baax aha bu demee aha bàyyi si baax aha nekk si baax aha lii moo baax baax na kon yàlla na yàlla fay la amiin yàlla na yàlla wéral cër yi amiin amiin yàlla ñu la ba kanam amiin amiin kon ñu ñëmale fii amiin amiin te tàggoo waaw man de émission bi sax surprise la parce que Yaya mi yàgg naa xamante ak moom yàgg naa xamante ak moom si koñ bi mais émission bi surprise la parce que dama génnoon dox fii man ay man di Yaya gis naa ko gis xaaral ma doxantu dem nuyu ko ma ñëw rek mu proposé ma de mais su neexee yàlla man sax dinaa toog benn affaire xalaat ko oo ko téléphone man ko dama bëgg vraiment ñu wax si lii waaw parce que du lu may waxtaan ak lu ma bëgg mu laaj ma du ma wax nit ñi xamuñ ko de xam nañ ko balaa may juddoo man
xam nañ ko mais du jéem a fàttaliku ñun ñoo xamee ñun ñoo leen mag du leen fàttaliku si loolu mais duma wax lu ma bëgg a wax ni duma musa wax nit xamuñ ko am na ñoo xamee sax man maa leen mag ñoo moom maa leen mag sax xam nañ ko sax luñ si xam xawma ko man mii lu leer laa leen di wax dinaa toog parfois dinaa gis benn affaire ma bëgg gaay di si wax soo génnee balaa ngay xam àdduna rek génne wax ma la génne sa tukki mais génne toog si koñ bi parfois nga gis loo xamee nit ñi dañuy dem ba la fin day mel ni seen xel du nekk si ñoom duñ bay xel si ñoom seen dañu war du bay xel si seen bopp ñoom lu tax doo ko fàtte da ngeen war a sax du bay toujours seen bopp toujours seen xel autant pour moi de mun na ñëw tey comme mun na ñëw suba loolu su ngeen siy def du ngeen di fàtte dem ko fàtte woon lan nga doon def ba fàtte xanaa asamaan boo bugg a wadd sa kaw même asamaan sax su bugg a wadd sa kaw am na yoo xam ne nit su waxee dem ko fàtte sa man duma la faale yaaya maa ngi lay nuyu du la ñaanal yàlla ak mbokk jullit yëpp yal nañu yàlla may mujj bu rafet yaaya yal nañu yàlla may mujj bu rafet allahumma amin sàmmal ñu njaboot bi allahumma amin allahumma amin jërëjëf inshallah jërëjëf yaaya lii barka jërëjëf kii nag suñu mbokk la waaye déggul wolof bu baax waaw man moom sama olof leerul moom moo tax da ngeen dégg je rek parle vraiment moins clair la langue olof la moo tax soose la soose moo tax wax bi mel na mel comme dañuy waxee soose du soosal kenn man ku ma ko waxoon man ko xanaa amoo loxo mais man nga soose du soosal kenn waaw yow sa loxo fu mu jëm je suis Mandeng Abdoulaye Cissé je parle vraiment ma langue comme ñu ne olof c'est la langue nationale ma langue nationale est je bricole un peu quoi mais ça va quoi mais comme fois dégg naa sama làkk bi parfois nag pour ma wax olof du ma jafe parce que soo déggee soo déggee une langue pour jàng beneen langue bi soo si bay xel du la jafe quoi du la jafe waaw c'est ça quoi yaaya jërëjëf merci maa ngi nuyu ñëpp jërëjëf bandiraɓe sehilaɓe yeeɓiyankoɓe en gari ha ɗo e koɗe men galle hannde gonon ko soose o nanta ɗemgal jeefa no feewi kono o waddi hen kam o haali foto ko yiɗi haalde ko kadi emin jetta on emin jaara on goto kala e moɗon ɗo woni ɗo ay mbiɗa ɗum jarama ɗon kadi jaggal no kaɓirɗe ɗe ko musidɗo meɗen biyeteɗo Abdoul Aziz Xumma jogino kaɓorɗe ɗe goto fof yettama jarama kadi mbiya ko mbaɗen abonné e galle men he koye wonde tan koye fuɗɗade en cotanade e mulmulli he ɗo wonde koye fuɗɗade golle ɗe eɗen mbaɗa tan ƴewnil taw ha gaynen somin ñaatoyi e gueɗe goɗɗe inchallahu taala koye ko ni fuɗɗorte so ɓoyi tan min jii hen nafoore so haaji Allah inchallahu taala wonde koye wadde ekkoji men tan ha gaynen so gayi ekkugo tan so naatoyi e buddi mulni he inchallahu taala koyen tawede kadi eɗen mbiya on jarama emin jetta on emin jaara on goto kala woni ɗo yama ɗon assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu weltinama hen noon wonɓe fulɓe e ƴewɓe fulɓe kala ɗo gorko pullo woni kala ɗo debbo pullo woni weltinama ɗo ɗo ko meeɗi tan ƴettete ko letti haali ala hen ɗen fo yowa keddo haaleɗo ndi albarka albarka Kaolack